saaga ñoom seen yaay lii la leen nampal seen yaay meewu saagakat la leen nampal bàyyi leen ñu leen di saaga bu leen saaga ngeen tegal leen lu dul teggi parce que ki gën a ñàkk xel ci àddina mooy ku lay wax sa morom di la wax xam-xam nga indil ko ay saaga képp kuy saaga moom amatoo pexe xamatoo looy wax parce que ku tëb yaayam dem ci yaay jàmbur wala nga tëb sa baay dem ci baay jàmbur yow xam nga ne Kara war ngaa dellusiwaat sa xel ne man damaa dof quoi man naka laay bàyyi sama yaay di saaga yaay jàmbur te yaay jàmbur def ma dara te sama yaay mi ngi fii nii def na ma lu ne jàpp na sama baay diri ko fii ma koy gis waaw xale bu ci nag mën a saaga nag koo xam day nekk ci kaw di def yëfu dof rek xam leen na nag xëccoo ba daa amoon xëccoo bu amee rek te biir kër ga xëccoo bi bu baree rek doom bu juddoo rek day tooñ doomu tooñkat yi foo fekk kuy tooñ rek kuy tooñ xëccoo ba daa bëri woon ci kër ga comprendre leen li may wax nag duma jaar ci digg bi de damay bañ yóbbu ma dégg leen bu baax li may wax de képp koo gis muy saaga yenn saaga di tooñ yenn tooñ te kenn tooñu ko kenn saagoo ko faywul mais day tëb di saaga nit ñi dama ne xëccoo ba daa bëri woon ci biir kër ga wax olof laa leen wax nag booy yi nga xam ne ñuy waa Pastef la ngir yàlla yonte bi gars yi bàyyi leen saaga jàppale leen ma ci loolu parce que ñun bëgguñ kenn manqué Ousmane Sonko bëggu kenn manqué Ousmane Sonko dafa bëgg ñëpp taxaw ci terrain bi massifier ut li nga xam ne moom moo nekk 2 millions d'adhérents yoo xam ne tey instant ni ay pacifiens lañ yor suñu base de données bu dëgër këcc ci boo xam te instant élection kuñ dem dañ lay ñafal et le combat continue bu ngeen xëyee suba nag ñu ne leen Mimi premier ministre bu mu leen bett waxin la quoi man maa yaakaar loolu man maa jàpp loolu sama wax la bu ñu xëyee dégg ko bu mu leen bett man tandu suma damay wax rek Ousmane nag du démissionné fii lay toog day liggéey mais nag koo amee sa courage wala ko am courage am ne ko Ousmane bëggatuma la alhamdulilah bu boobaa dinañ mën a jàkkaarloo te buñ jàkkaarloo dinañ xam ne que carrément ne ñun moom ñu ngi fi rek di étiré wu di xaar ñun moom suñuy panel dañ koy taal amul kenn ku fiy taxaw fii Sénégal fii te duñ la tax suñu ginnaaw panel nga def loo war te def te duñ la ko wax koo mën a doon nag amul article code pénal international CPI fu ngeen ñu mën a yóbbu baax na mais képp ku fi def loo war te def te mu jànkonteet ak alalu askan wi dañ lay taf fii wax la lu ñu lay wax dégg ngeen ma Ousmane Sonko sax bu démissionné ma taf ko fii wax lu garaaw bu yóbbu boobu ngeen may bàyyi nag parce que man santuma ko loolu li ma ko sant mooy moom sénégalais yi ñoo ko ñor ne liggéeyal sénégalais yi concentré wu ci sa liggéey ba bañ naan la bëggatuñ la fa sénégalais yëpp xam na yow la nga doon def da nga ko doon def pour sénégalais yi mais kii moo bëggul sénégalais yi te bés bu ñu ko génnee ci gouvernement bi noonu xam leen ne ki ko génnee bëggul sénégalais yi te bëggul Sénégal boppam a ko ñor waaw kay bisimilah Pape mën ngaa ñëw après gars yi dinaa leen jël incha allah naa leen jël léegi ci kanam mais leen ma rek. kii Saloum siyaar naa la. yal naa la siyaar. ziar ji nekk ci suuf booy tey da nga banul teg jàpp mbaa. bi jàpp teen temps yi bu soxor mais ma da ngaa jàpp teen. non temps war après di nga ma jël ci suuf. barki alxuraan ko dëkk bay neex Pape barki alxuraan. non bu ma la waxee dëgg rek après am na ku lay toppandoo am na ku lay toppandoo. non mooy sànq damaa toog jékki-jékki ñu tuuf ma 200000. non am na ku lay toppatoo moom. temps yi moom waxoo dara quoi. mais maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay. maa ngi ziar ñi ci suuf ñëpp maa leen di jox seen wàccuwaay bu baax mais dafa am lu ma remarqué booy. loo remarqué noonu bàyyi nga ci xel. muy lan. parce que ñun man ak yow. nguuru Senghor moo ñu mag. nguuru Abdou Diouf moo ñu mag tuuti lañ ci fekk. waaw tuuti. waaw lañ ci fekkee. waaye ñun xam nga nopp moo mag borom. mère Nana maa ngi lay ziar bu baax maa lay jox sa wàccuwaay maa lay ñaanal jàmm ju bëri ak suñu yaay yëpp. waaw ak suñu yaay yëpp. yow Aliou Ba sama sëriñ waaw. du ma bëgg laa may ñëwagum. waaw nuyu ma sama sëriñ dama ne la maa ne nga nuyu ma sama sëriñ waaw Habib Sarr maa lay ziar. Habib heure bu ma ñëwee kaw la ma neexee yàlla maag Saloum. est-ce que xam nga ne instant bi soleewu leen yéen ñaar soleewu leen. waaw non bu ma ñëwee dinaa ko seeti incha allah. merci beaucoup dafa loolu. Habib su neexee yàlla dinaa ànd ak Saloum ñëw sa kër. def ma signe après ah Habib def ma signe ci suuf après. waaw incha allah nee na waa di nga ci jot bu neexee yàlla Sarr. waaw xam nga nopp doom yaay. léegi moom ak borom. am na lu ñu nettali ci Senghor.
Senghor moo loxo dañ ko gëstu ñun tamit xam nga dañoo sopp. waaw Senghor moo nekkoon chef de parti bu PS. dafa yàlla woon nag. nekk président waaye nekk chef de parti bi. waaw kay bi mu demee ba mu yàgg mu xool xam ne affaire yi doy na mu woo Abdou Diouf ne ko kaay parti baa ngi noonu Abdou Diouf yor parti bi nekk président wu Sénégal ba léegi kon ñaari président ak ñaari parti déglul fi may waxee nga soog a comprendre 40 ans merci góor gi ñëw Père Laye moom lañ doon wax Ndiol Ngor ay temps ndeysaan Père ñu ngi lay ziar borom. ñu ngi lay respecté bu baax. wala nga gudd fan Papa Laye. Sénégal lu fi changé yow la loolu moom duñ la ko bañal yaa changé Sénégal de. waaye yaa fi gën ay sàcc nag. dafa yaa fi yor parti bu tudd PDS. waaye moom moo nekkoon président parti sénégalais. bismillah. moo nekkoon président parti bi waaye moo nekkoon président wu réew mi 12 ans yi fi nekk. ba léegi mooy président parti léegi mu am téeméeri at dañ koy jaawalee Paul Biya léegi. na démissionné nag na bàyyi nag na bàyyi. ah waaw monsieur léegi ñu ñëw ci borom Burundi Macky Sall. waaye bés bu bàyyee militant yi bàyyi. loolay wax de. Macky borom Burundi. ñëw ci réew Burundi. Sall gaareel lam tooro buru gede borom ndulu maaji Burundi borom Burundi ndulu maaji képp ko fi tuddati ki bàyyi ndulu maaji bu yàgg xamu ndulu maaji moom moo nekkoon chef président partem déglu fi may daanelee moo am solo moom moo nekkoon président wu partem waaye moo nekk tamit président de la république ci ayam 12 ans ba léegi mooy président partem ba tey fi may waxe yow moom mooy président wu partem ñoo leen limal léegi dafa ñi mën a limal ñëpp ñoo nekk seen président parti léegi nag son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy premier président bu transhumé dem uti parti transhumé ok Abdou Diouf Senghor nekk na fi yor partem Abdou Diouf yor partem Abdoulaye Wade yor partem Macky Sall yor partem Bassirou Diomaye Faye mooy premier président ci réew mi bu sa parti fal ba pare nga bàyyi leen fa transhumé ji dem uti sa parti bopp mouvement wu bopp loolu histoire dina ko bindal amul parti de coalition la amul parti de coalition laa yor loolu histoire dina ko bindal te moom amul dara de déglu xaaral Pape Ndongo yaa ngi juum moom amul dara de moom daa dem langaamu ñu teg ko ci kaw jiital ko mais mu amul mouvement sax amu ko dañu waxante dëgg rek Ousmane a jiite Pastef moom lu mu jiite mouvement wala xanaa coalition wala coalition lan la coalition moom l'ensemble des mouvements politiques et nangam société civile moom nga jiite mën nañoo xëy suba ne la sa waay jiitatuñu keneen la ñuy wut moom Pastef la bokkoon jóge Pastef transhumé dem jël yoonu boppam léegi nag lan laa mënta concevoir xaaral lan laa mënta concevoir yow ay nit jox la àjjana yow nga ne safara nga bëgg a dem te Pape Ndongo yow nit nga yow ñu jox la àjjana nga ne safara nga jëm yow Pape Ndongo maanaam kaay ñii ñoo gën ci réew mi kaay ànd ak ñoom nga ne leen fu ñu ko ne déedéet damay dem xooli ñi nga xam ne waa réew mi dañ leen a wàccu woon xaaral ma dajale leen ànd ak ñoom Ousmane ñàpp yi nga dem ànd ak Ousmane ñàpp yi desit yi ñamu mbaam bi lii mooy dëgg bi maanaam yow du yow yaa seggal sa bopp de yàlla moo la tànnal ne la kaay ñii ñooy ñi gën ci réew mi mbooloo mi ànd ak ñoom ñëpp ñooy ñi gën ci réew mi lii la yàlla dogal yow nga bàyyi leen fa ñoo xam ne réew mi dañ leen a wàccu woon nga dem ànd ak ñoom lii mooy problème bi ba pare gis nga Ousmane beneen daanaan la dafa jàpp waa ji puus ko ci miiru wis bi puus ko ba mu sës ba sës xaaral foofu loolu da ma koy may dimbali ma rek xam nga waa suñ doomu nijaay dafa am ay ñaari tur yoo leen tuddee woon du man de yaa ko waxoon man laa fi waxati
déglul bu ma dagg non bul dem kaay suñ dëkkandoo yi yaa waxoon ne ñoom ay xale ya ma jege ba ci yaayam sax mën na koo daw beneen bi ci des nga ne suñ ñeneen voisins yi ñoom seeni tubay sumeeku yaa ko wax de du samay wax ba tey waaw xam nga léegi dimbal ma ci nag dimbal ma ci benn affaire mooy góor gu ci ruq bul koy tudd dimbal ma rek góor gu ci ruq bi rek waaw bàyyi naa trop waaw léegi li taxoon ma waxoon loolu yàlla dal si sarawaay ñoom ay xale yàq bu ngeen yóbbu moom 1 million tey ay xale yàq seen bopp lañ xam nga lu tax doom yaay ku ñu jub même seen i mbokk bugguñu leen ku ñu jub ñu ne oh déedéet yaayam bi ko jur rek moo ko loolu mooy li am te am na beneen troisième bi boo fàtte dafa la waxoon ñoom ay xale yàq seen bopp lañ seen tubay dafa summeeku seeni awra nekk ci biti sa tubay summeeku looy dese say awra ci biti la jëm de non du wax bi non mën ngaa def nii looy tàpp benn loxo ci kanam rek la mën a kii li ci ginnaaw rek la génnu bay la dàqul wécc loolu lay wax beneen troisième bi ma ne la ñii ñii taxaw ponti di wane di jaay seen bopp yori carte bokkul ba tey parce que ñooñu am nañ carte ku leen jàpp dinañ wane seen carte ñu bàyyi la ñu dem dañuy am carte sanitaire ñooñu lii la ñuy jaamu ñooy ay clandestin lañ mooy gars yi nekkoon fële virage te ñu dàq leen fa léegi xaaral ma di jënd client gis ngeen yéen waa boor bële ñun xam nañ ne que carrément yéen instant bi yéen ku jóg ngeen dama wattu ci moom loolu moom yéen a ko moom loolu seen yëfa transhumé moom ñu ko bëgg waaw Saalumé xam nga boo demee ci àll bi bu ñu demee ba mu ne léegi ñuy séntu mu ngi waaj a taw wala tawul ñu ne dañuy ruuj du xam nga li may wax ruuj bu ratu bi di ñëw du fa bàyyi benn bant xameewul bii mooy ngi gis bii mooy lii bii mooy lay bi mooy gitax bi day balee rek di yóbbu tey jii coalition ñamu mbaam bi noonu la ñuy def xameewuñ Faly Seck xamuñu Ibra Seck xamuñu Demba Seck lu ñëw rek baax na yow ko dem ba jël ay Bougar Diouf def ko ci sa biir yow tamit Saloum tamit da ngay xam ne tamit mooy loolu yàlla def na ñoom amuñu maanaam li nit di am pour xelam di teey ñoom amuñu ko seexluwuñu dara Saloum loolu taw seen yaram ñoom dama yaakaar ne ñoom seen xel du tey quoi amuñu lu ñuy bañ na ma yàlla xoolal gis nga soo koy wax dafay nuroog yow da nga leen di dëkkal fenn mais loolu mooy am ñoom xam nañ ko ba maanaam toog ba mu yàgg ne man lii sama ngor mayuma ko sama dignité mayuma ko sama kersa mayuma ko ñoom amuñu loolu yow li ngay bañ tey ji yow ruus nga toog ñu naan Saloum de nangam ak nangam ñoom nag waaw salaamaaleykum yéegal sama rakk jarbaati faaw ñu joxe bonus nag waaw moom seen jaar naa la de sal noppi dafa lu may laaj Pape Moussa Diop lënd lay dem mooy Moussa xeesalkat bi xam nga yow yaa ngi de di def yëfi góor jigéen taxaw naan kii daa am xaritu góor jigéen xam nga yéen kii wax na leen ko Dieynaba Seydou Ba wax na leen ko yéen depuis 2021 Sonko seen média yëpp te teewul foo leen demee élection mu duma seen maam yéen loolu war ngeen a jaaxal ngeen ne ñun kon tee ñoo bàyyi kii war ngeen wax ngeen posé question ne ñun tee ñoo bàyyi jëmm ji ñun fii leen dajaloo ñun Macky Sall mbaam ma ne fee ak ay Amadou Ba ay ku nekk dajaloo yéen ñëpp ngeen dajaloo ñu duma leen dumay metti xanaa da ngeen fàtte loolu yàggut loolu yéen bu leen fàtte yàggut élection député yi yàggut yéen ñëpp booloo woon mbaam mi nekk Maroc mbaam mee leen jiite woon mbaam mi nekkoon Maroc moo leen jiite mbaam mi ne Maroc di ŋaax moo leen jiite woon teew ñu boole leen ñëpp lapp leen yéen kon fàtte woo leen ne kii chaque jour da ngeen wax ci moom muy gën a am doole déedéet doon noppal wuti leen xam nga télé yi ñoo amul programme télé yi ñoom Sonko dañ ko def gagne-pain parce que bu ñu wax ci Sonko duñ fayee ko nag xam nga Saloum il faut nga xam ne média site yi ak télé yi bu ñu wax ci Sonko duñ fayee ko Sonko moo leen may ay vie yéen waxal ma opposant bi tax di wax kese dafa mën a am vie yu fayee mais mënta ne
ñoom il faut ñu ci Sonko pour ñu mën YouTube mën leen a fay ñu mën a fay seeni emploi il faut ngeen comprendre loolu gis nga Ousmane moom moo am fit moom moo mas a taxaw moom benn premier ministre bu mas a taxaw président sax amul président bu ko mas a am taxaw assemblée wax ci affaire góor jigéen lii Ousmane Sonko kese moo ko mas a wax amul wax génne leen ma ban politicien moo mas a taxaw assemblée wax lii Ousmane Sonko wax Alioune Tine bi ko laaj affaire góor jigéen neen du ci wax lu tax doon wax ci affaire góor jigéen yi su Ousmane Sonko di ci wax ngeen taxaw yor seen làmmiñ di fen di dajale gis nga seen réewoon na kii day dagg gis nga Ibrahima Ndoye mii Saloum gis Ibrahima Ndoye bu jàppee Moussa Diop bu ko Diomaye waxee bàyyi ko mu bañ Ibrahima Abdoulaye Wade moo gën a wow Diomaye de te doon wax Ibrahima Ndoye bàyyil Ibrahima Ndoye bañ na ko bàyyi ma wala defal mu bañ yéen ñëpp gàddaa bi leen yóbbu Moussa Diop boo demee nga ànd ak Diomaye nga ànd ak Comadem Saloum bu demee peut-être Ibrahima Ndoye ma xam da ko yóbbu gàddaa bi xam naa moom léegi Diomaye wàcc la yow Ibrahima Ndoye ba saako léegi Diomaye wàcc la parce que yaa ngi jàpp ay nitam de boobu saako léegi mu wàcc la mooy seen réewandi gii procureur dina ko faj ngeen ànd ak Diomaye ngeen ànd ak jabaru Diomaye xam nga ne Saloum Ousmane Diagne xam nga ne Omar Diagne dafa waroon a ànd ak Marie Khone Ziguinchor yi xam yëngu loolu dama ne ba préparé pour ànd ak moom maa la jox information Ousmane Diagne Omar Diagne mi ñu def gàddaa bi dafa waroon a ànd ak Marie Khone Ziguinchor benn kii bi mu fa waroon a teewee maa la jox information boobu te koo dafa waroon a ànd ak moom kon jàpp gi ñu jàpp Omar Diagne neexu leen de ma xamal la ko mais dañoo mënul dara procureur bi parce que bu ñu ko waxee bàyyil mu bañ gis nga jege Diomaye du tax ngeen di wax lu leen neex di fen di dajale jege Diomaye du tax ngeen di fen di sosal nit da ngeen di wax politique Ousmane Sonko da ngeen war a attaquer politiquement attaquer la ko politiquement dañ koy attaquer politiquement mais du ay dugg fii génn fii élection ba am mu làpp leen ba ngeen féete kii Ousmane suñu borom defar na ko loo xam ne Sénégal buy defaru ci loo xam lay def loolu mënuñ ci dara suy defaru ñun nag coalition ñamu mbaam suñu yónni parce que coalition boo xam ne mënuñoo gañe ñetti kër ñun loolu suñu yónni nekku ci coalition boo la jëlee ñetti kër xam nga da ngay dem ci yenn àll yi kër gu ne ay ñaar nit xam nga am na dëkk yoo xam ne da ngay dem benn kër fekk fa ñeenti nit maam ci àll bi noonu ñetti kër yooyu noonu coalition Diomaye mënu ko gañe kon yéen ñun doo leen suñuy nawle ñu toog ci débat ci yéen non duñ débat ci yéen pour lan man dama débat ci yéen de non parce que moo leen a gañe ñetti kër sax kon na gars yi pour focus ñu xam ne Ousmane liy defar ci Sénégal ci loo xam ne nekk te bi Ousmane bi mu dalee yore mi te gars yi ngi fay salaire ñu ngi fay bori de ba pare dara yokku di lépp wàññi yéen jaaykatu soble nag sama xëy Saloum ma xaar ci sama jaaykatu soble yi sama gars yi yéen ak ñu jaay pomme de terre bu la ñu fontoo gis nga Saloum ñi nga xam ne ñooy nekk di sànni soble beeg pomme de terre ñoom lañ wooyee baykat yu ndaw yi il faut ngeen comprendre ñoom lañ wooyee baykat yu ndaw yi mais par exemple comme ñun xam nga doon naa la camarade di la woon ñun li ñuy bay gis nañu li ñuy bay ni mu bare ñun buñ génnee solo bi day daanu ñoom xam nañ li fi ñu jëm de te gars yi semaine prochaine maam ponkal yi dañuy commencé génn semaine prochaine il faut ngeen xam manipulation bi ak li ni ci biir semaine prochaine ponkal yi dañuy commencé génn soble bi te ñoom buñ génnee solo bi dañuy daaneel prix bi ñee bu ñuy jaayee 6000 ñoom bu ñuy jaayee 7000 ñi dañuy jaayee soble 4 saako 5000 léegi loolu lañ xam ñu ñëw di tuur gis nga loolu lépp ay affaire politique la rek soble si wàññi leen ko ak pomme de terre bi. bu leen ñu fontoo def nañ lu ñaaw quoi def nañ acte bu ñaaw. parce que alxuraan def nañ acte bu ñaaw a ñaaw wàññi leen soble bi. man contre ma kuy manifester mais jàpp lekk noonu di ko tuur di ko dëgg. c'est ça. dafa ñaaw quoi dafa ñaaw ci gis. wàññi leen soble bi ak pomme de terre bi. yéen a jël prix yi yéegal ko da ngeen koy wàññi pare mais mënoo leen a fexe ba agronomie ñun dinañ jaay soble gi de ñun dinañ jaay soble. mbay ma s'il te plaît mbay may ma s'il te plaît même xaaral non ok dem na ok baax na. mënoo leen a fexe ba duñ jaay soble parce que ñun Saloum buñ jaayee soble ci la soble di daaru gis nga soble buy wàññeeku jàppale ñun ñoo tàmbalee génne soble bi. mënoo leen fexe ba semaine prochaine diñ tàmbalee jaay soble pour soble ñun gëma ne ñun ci xool dañuy liggéey réew mi ñun mooy leen fexe ba ponkal yi duñ jëlee soble bi semaine prochaine soble bi day daanu force korité nit ñi dinañ jënd saako soble 5000 force
10 000 kenn du ko jëndee Korité loolu la am yéen ñëpp seen xel dal xam ne Korité bii ñëw di ngeen jënd saako soble 5000 man maa la ko wax. mënoo tax ba duñ jaay soble lu yomb. wasalaam tey kontaan naa ci yow jërëjëf kon dina amaat saako soble jërëjëf kontaan naa jërëjëf Abdoulaye bisimilah ñëwal avant 5 minutes jox Mbaye wëndeelu. Mbaye Saloum s'il te plaît wala joxal soxna Diarra mu yëg comme ça man ma wàcc. dama am benn appel bu important après ma ñëwaat ok. waaw dawal gaaw jërëjëf kontaan nañ ci yow yàlla defal jàmm soxna Diarra mu sell bi wala soo wax dëgg mu sell. Diarra nekku fi war ngaa takk say verre de. buur na Rasulaay gisuma ko woon jërëjëf. sama verre dafa réer. waa Saloum yow demande yaa ko bàyyi noonu mu sedd wala. non damay xool mais xam nga du ma gis lu bari xaaral may ma rek. ma ne ay bëtam baaxul. Pape Ndongo kii bu fekkee ne sa mbokk la na dem takki verre. jëndi verre jot na de booy. non sama verre dafa réer keroog dama ko fàtte ci benn oto quoi. ah dama jëndi verre fàtte ci benn oto. non du. ñëwal wax dëgg. Seynabou ziar naa la mbaa yaa ngi ci jàmm. instant bi de xiif a tax muy dugg day dàq si koor bi yow da nga yow sa président bi dafa transhumé. Seynabou nuyu naa la. ban président man benn président rek laa am de Pape Ndongo kan moo transhumé. président bi jugewul Pastef dem Diomaye président. ah. président bi jugewul Pastef dem Diomaye président. Pape Ndongo. naa la de. xam nga dafa am lu xew. li am nii. ba àdduna ko fi jël nii kii kan la. ba àdduna sosoo ba léegi. parce que man suba ba tey maa ngi posé boobu question. sànq yow sa info naroon naa la woo sax mais après damaa jàppanteeg nelaw. barke man lii am nii ba àdduna sosoo ba tey man nag kaay nag ma wax la affaire bi su ma nee man feebaroon na ma tout à fait au début mais passé naa affaire bi naka tuddati jàll naa ci leneen comprendre nga. man su ma fexee ba jàll sama crise moom pare naa ci dootuma ci dellu mais lii moom barke alxuraan damaa feebaroon tëddoon naa feebar ba ne laaj nag soo leen bëggee dégg dëgg mais xam nga da laay toog di xalaat mais président buy transhumé pour une première fois ñun ñu gis ko ñun président buy transhumé ba pare ñu naan dangaa am coalition waa léegi dama bëgg a xam yow sa coalition yow sa parti ban parti la tudd ci biir coalition bi yow président coalition bi yow sa parti yow xam nga coalition regroupement ay mouvement la ay parti ak ay naka la tuddati yu kenn xamul léegi moom damaa bëgg xam moom coalition bi moom ban moo ciy parti moom ban la moom ban la moom loolu laa bëgg ñun nit ñi tontu ma ci waaye nag c'est très normal xam nga ku ñu joxoñ bokkul ak ki nga xamante ne tey mu moom parti boppam comme ni Macky Sall def comme ni Ablaye Wade def comme ni Abdou Diouf def bokkul mais nag benn mbir nag am na waxtaan wax dëgg sa la ñun ñoo la porté si ñun nga bokkoon yow léegi nee nga yow dangay dem waa léegi nag dangay dem yow bañook suñu mandat te nga dem ñu xool kan la ñuy teg ci kan mooy nekk président loolu yow benn rek nga ko jox nga ko koy laaj du la ko jox kii di bëgg ñaar nga wax fii la xarija ñaar may yow nga ne naam danga fay ne man dama ne yow ñun ñoo la porté ñun ñoo la cotiser ñun ñoo la voter ñun ñoo la campagnal ñun ñoo la jox lépp nga ne mënatoo bëggatoo bii bee nga bëgg léegi yow demal sa wàllu bopp te nga bàyyi ñoog ñun suñu présidence bàyyi ñoog suñu mandat loolu laa bëgg xam man loolu tant que tontu ma ci billaay wallaay taalaaxi fi ñu toll nii du ma normal man question boobu laay posé billaay wallaay taalaaxi lii musul am fenn léegi ñun dañu war a ñàkk fayda ñun bàyyi ko moom mu yóbbu suñu présidence yóbbu suñu mandat ñu toog di croiser les bras ñeneen di cappi-cappi di def lu leen saf mais lii ban façon man moo ma jaaxal moo ma yéem te pourtant nag assemblée nationale ku bokk ci coalition bi porté la def la député ba soo bëggee dem dangay perte keneen ñëw toog ñu remplacer la waaw loolu nag mënuñu ko def ci président bi man je tombe des nues man pour man maa ngi gént ba tey mais samay gént man dañ maa nax man xam naa ne waa ji moom ba mu demee yàgg na man xam naa ne ba mu demee yàgg na mais suñu mandat bi du dem
suñu mandat bi dañ ko naan ciix téye du dem parce que duñ fi liggéey liñ fiy liggéey sonn bay bëgg a dee jëlee Sénégal fu sore ba teg ko ci raay bi ñu ne dañu war a yàq lépp li ma metti loolu ci la bokk man sama alal ak sama temps sama jaay gi moo ko jaay loolu yëpp mettiwu ma amul problème parce que ñun lii fi ñu toll ni ñun tàmm nañ ko ñun ku ñu bëgg a jaay moom da ngay jar par force ñun affaire bi léegi suñu ADN la bokk ñun ku ñu jaay nga jar te ku ñu tudd nga dem ku ñu bàyyi na nga xam ne bàyyi nañ la rek sa lépp suux mais li ma jaaxal mooy suñu mandat bii nar a dem ñu nar ko bàyyee nii nañ leen ci wax nag yow Bibiche yow xolal su ma man wooruma tey damay saaga sa maam léegi nga dégager piste bi nga ne may leen ñu jàmm soo bëggoon jàmm doo fi ñëw da ngay dem toog sa kër. te maamam rek nga ci taamu. maamam laa ci taam ndax mënuma koo saaga parent mais maamam laa ci taam ngay mel ni bis espèce de con waaw nii rek nga mën a mel man affaire boobu li ma jaaxal lool ci la bokk. léegi beneen bi may wax nag jabaram nee na daa nee ne faax noonu nee nañ jàppale jëkkër mu am deuxième mandat billaay madame nag yow ku ñàkk jom nga nag vraiment yow nga war a wax sa jëkkër dëgg wax li xew nee ko dangaa waroon bien travailler yow soo travailler woon bien billaay wallaay pale bi dañ leen di bàyyi ngeen toogaat fii waaye nag da ngeen a ñam avion ñam jet set dégg nga maam ñam solu balaa maa dee mu solu ba ne xojj nag ak mbagg yi mel ne portemanteau muy kiitar nga ñam ñu lay solal ay yenn yére yeeg yenn kii ñu naan la dangaa kii dangaa lii ak dangaa laa ñu defar la ba mu baax yéen kii vous êtes man nag mbetteel gi yépp nag man ci yow la fekk baax xam naa nag instant bi bëgg ngeen Ousmane Sonko génn ngeen créer seen fondation yi loolu moom li ñuy xaar la ba pare bàyyi leen di naan Ousmane Sonko naka tuddati kii nag dañ koy dàq ay néeg nii ñun yéen Ousmane Sonko dégg leen nu mu wax xanaa Sénégal lay liggéeyal dàq ko tey ak dàq ko suba ak dàq ko démb la yamale loolu la yamale wax ji mooy nañ takk suñu ay ceinture gënaat taxaw booloo nekk benn ñun suñu xëy xajul ci kenn suñu xëy xajul ci kenn la woon fa woon nañ ci delluwaat réchauffement bi des na mais nag mokkal nañ instant bi di xaar lépp nag il faut s'attendre au pire di wax nag sama gars yi comme ni ko président Ousmane Sonko waxee nañ di wax l'essentiel kontaan naa tey ci li xew fële ci marché bi macha allah nit ñi ñëw nañu répondre nañu te incha allahu rabbi di suñu yóbbee projet de loi bi dinañ ko voter comme ça incha allah li affaire góor jigéen yi nekk suñu ginnaaw ñu mën a dugal ci yeneen projet de loi ak yeneen proposition de loi maa ngi soogay comprendre nag du lu ma mën a wax ci kaw wala di ko expliquer lu tax liggéey assemblée nationale bi taga témbewul sax xaw a taxaw parce que loo gis rek am na lu ko waral kon nañ leen xaar jour yi di ñëw dinañ xam lu tax lu waral lii yépp parce que tey tamit dafa baax ndax président Ousmane Sonko acte bu mu teg rek suba dinañ am réponse lu tax mu teg loolu tey vente des cartes yi gis ngeen lu tax jaayuñu ko dañu bëgg lépp leer xam ñu bokk il faut être élégant quoi. xam ñi nga xamante ne du ñu jënd suñu ay carte di ko tappale wala di def yenn yi encore une fois lu fi nee tekk rek nañ ànd boobu tekk suba incha allah dinañ jot réponse bi damay toogaat bu ma wàccee na kii wax comme samay minute jeex nañ. non wàcce ma la de wala kay balaa ngaa ñëw naan ay salaamaaleykum nga bàyyi ba kii daaneel mais daaneelugul man xamal tax waa Diomaye président man yéen élégant wu leen rek patience ngeen amul te toju leen fenn tey sa micro mais vraiment impatient ngeen trop. waaw Saalum ça va. oui sant yàlla alhamdulilah. yaa ngi si jàmm.
boo ma xoolee nii nga xam ne maa ngi ci jàmm. waaw mais lan ngay tey moom neexoo de xam naa ne affaire bi suba moom moo tax tey neexuma deret. mais Saloum dafa am benn affaire bu mu lay wax. gis nga coordinateur départementaux yi Diomaye recevoir keroog ñoom ñëpp chargé de mission la au niveau du palais xamoon loolu. laajuma la ko maa la gën a xam laajuma la loolu. waaw léegi loolu mooy la. da ngeen nañ ko xolam. déedéet xamul li ngeen di wax yéen comprendre leen de ñi ngi liggéey xoolal réponse baa ngi nii ñi ngi liggéey ci xel yi pour wax ni que ñi ñëwoon pour bëgg a def séparation diviser pour mieux régner. ay waaba jiiba ngeen ay jiiba waaba ngeen en tant que góor. merci ñu sant leen def leen jaxase ji patriote yi dem leen fene ji di wax ay wax yoo xam ne nii nangam sangam kon loolu mooy seen mission quoi yéen. waa ñooñu ay chaque jour day gën a leer yéen chargé de mission ay fenkat ngeen parce que dem leen ngeen jaxase ji lañ leen sant c'est loupé nag parce que fii moom boo ñëwee du nooy bàyyi leen ni ngeen mel dem leen ngeen waxtaan ak askan wi ngeen jéem a recruter ci nit ñi waxtaan ak population bi dem ne leen nangam sangam Diomaye nangam ne nga ngeen ne ko mu créer parti ñëpp xam ne que carrément parti la yor toxal sa wees. waaw Saloum maa ngi lay ziar yow dafa mel ni ndogoo ko de waaw Pape Ndongo wax dëgg maa ngi leen ziar ak Mbaye Pro di ziar ñu nekk ci live bi yëpp. Saces delloo ziar bu wér. waaye di ziar ñu nekk et puis di jaajëfee mooy gars yi demoon ci marché bi gis naa Sanka. demoon ci marché bi. am na solo parce que nii la rek pour gars yi gën a mën a génn taxawu aussi mooy initiative bi loi bi dugg le mercredi dafay am solo parce que comme li ñuy wax rek depuis 1966 ba léegi ñi osé wu ñu laal loi bi quelle que soit nag modification yi fi amoon mais gouvernement bi jël na ay responsabilités am projet de loi porté par le premier ministre pour dugal ko le mercredi incha allah te loolu dina am te muy li nga xam ne lu njëkkee la daal parce que question boobu ñu bari ñemew ñu ko d'ailleurs sax boo gisee opposition bi di préférer dem naan Ousmane Sonko yaa fi waxoon criminalisation pour bañ a dugg ci le débat de fond parce que le débat de fond mooy da ngay pointer mooy mbir mi nga daal di koy wax mais sauf que buñ ko waxee ñu bari ci ñoom comme seeni militants du ñuy cotiser donc xaalis bi am na fu ñu koy yaakaaree te fu ñu koy yaakaaree certainement mooy ci tubaab bi ci seen international yu ñuy def noonu ak seen sommet moo tax du ñu gëj Europe donc boo yaakaaree foofu xaalis bi certainement doo leen merloo daal maanaam doo ci wax loo xam ne ñoom dañ koy jàpp et puis financement parti politique yi aussi war nañ ci wax parce que je pense que foofu buñ fa duggee rek lu bari dina leer maanaam ñoom fu ñuy jëlee seeni xaalis loolu dina leer parce que nekk ci parti kenn cotisé wul yow yaa jël xaalis di ko joxe te buñ la gëstoo ba ci biir yow amul benn métier professionnel bi nga mën a certifié amul benn cabinet bi nga xam ne mën nga ko joxoon ne fii laa liggéey yow amul benn capitaine d'industrie bi nga xam ne mën nga ko tudd ci ñoom donc ça pose un problème donc certainement il faut aller rechercher mooy fu ñuy jëlee xaalis bi donc loolu ce serait très intéressant ministre de l'intérieur mu daal di ciy dugg sur les ONG sur les associations parce que ñooñu aussi bokk nañ ci lu lëmbee coow li mooy association yi ONG yu nekk Sénégal lan mooy seen mission lan mooy seen cahier de charge waaye ñoom it bu ñuy jëflanteel yan population la ñuy ciblé parce que gis nañ fi ay benn ONG bu doon jaay ay cartes après ba gars yi demee ci biir dénoncé ko ne que effectivement carte de membre yu muy jaay mooy di wane ni nit ñi bokk nañ ci waaye boo xoolee drapeau bi ci boppam mooy drapeau arc-en-ciel bi nit ñi xamee mooy ci kuréel boobu mais loolu donc liggéey bu yaatu la léegi nag le premier ministre comme li ñuy wax moom mooy le gardien de la révolution maanaam mooy le seul révolutionnaire bi nekk ci dëkk bi nekk en cohérence avec lu ñu waxante woon ak sénégalais yi donc il le démontre de par l'économie gis nañu presque les résultats yu mu nekk di def mais gis nañu aussi tamit sacrifice bi nga xam ne le combat bi laaj moom privilège yëkkatiw ko pouvoir yëkkatiw ko il a démontré c'est pas aujourd'hui démontré na ko depuis 2016 ba mu nekkee député puisque salaire am da ko jëloon partagé ko entre 3 entités benn mi ngi woon Ziguinchor benn bi Kaolack beneen bi mi ngi ko doon jàppale c'est-à-dire benn daara donc loolu très clairement da ngay xam ni kii du xaalis moo ko tax a jóg contrairement à d'autres parce que exercice du pouvoir souvent ñi xam nañu boo yegsee ci pouvoir il y a ce qu'on appelle la corruption mentale
bi juddu sur le pouvoir parce que le pouvoir du ñëpp ko war a exercer c'est pas toutes les âmes yi nga xam ne qui sont préparées à prendre le pouvoir il y a certaines âmes qui sont très faibles nag corruptibles par rapport ak l'argent il suffit nga yégal leen ci avion wàccee leen dans une capitale ñu dugg ci palais génn et puis ñu xool le décor après ils perdent la lucidité je pense que tey loolu la ñu amal affaire par rapport ak combat bi puisque kuñ ko dénkoon jox ko cahier de charge mu am ay promesses électorales aujourd'hui lu ñu waxoon yépp te lu ñu ci yaakaaroon il fait le contraire de ce qu'on avait prévu donc loolu moo ñu jural coow lu yépp moo tax nag day am ay rëkk-rëkk un peu dans la révolution mais comme li ñuy wax rek révolution boo gis il y a une première étape il y a une deuxième étape là dañu nekk di expérimenter la première étape qui nous permet ñu xam qui est un vrai patriote et qui est un faux patriote parce que bokk ci parti bi taxaw ne Pastef la bokk ça ne dit pas forcément patriote nga Amical Cabral dafa doon wax naan renoncer au privilège ou trahir la révolution maanaam ñëw ngeen yegg si yor ay ndombal tànk xaalis dikk oto dikk nga am tey li nga xam ne ñàkkoon nga ko tey nga am ay facilité boo demee fenn wax nit ñi dañ lay déglu di la teeru sympathie bi changé comportement par rapport ak bi nga am ak nit ñi ñoom ñëpp ñu changé parce que tey foo dugg nit ñi dañ lay bëgg a gis ñii di la woo loolu yëpp mën na def loo nit moo tax pouvoir ñu ko xam dëgg sax daanaka dañ lay préparer boo demee dans les sociétés africaines bu njëkk balaa ngaa nekk buur sax dafa am fi ñu lay jaarloo waaw maanaam un initié nga doon un initié balaa ñu dénk la mais nag on comprend parce que candidat bi pratiquement le candidat attendu ñëpp gis nañ ni mu demee après erreur de casting tey mën nañ ko wax am na mais tout ça nous sommes en 2026 donc il nous reste 3 ans nag qui seront très difficiles l'étape c'est 2027 donc 2027 1 million yi Saloum am na li nga waxoon ci carte yi Pam Ndongo fàttewuma la ci carte yi xam naa bu génnee rek ngeen baral ko ngeen baral ko rek nekkaat ci yooyu wax dëgg yooyu comme li nga waxoon rek ci affaire carte yi Mbaye Pro moom xam naa ni ko sawar la ak féministe ak ñu nekk ñëpp ci suuf ñoom Salia ak tous ces gens qui nous écoutent maanaam ñu baral ko rek ba 1 million yi ñëw 2027 mu donne une très grande victoire. La victoire. Non, 4 millions sagesse 4 millions. non xam nga bu ñu nee 4 millions sax dina am ñuy daw génn réew mi mais on va aller en crescendo maanaam dañuy dem ci 1 million sans compter les sympathisants ñun ñëpp boo leen bokkee tey boo xoolee tey la population bi porté Ousmane Sonko ñu ëpp ci réew mi ñu ne am na ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax ñii ñi ngi TikTok ñii ñi ngi Facebook mais boo demee Twitter aussi affaire yi tu comprends que foofu c'est la terre des patriotes boo génnee ci dëkk bi aussi itam di nga gis nit ñi parce que sénégalais dooguñu xam nañ luy dëgg xam nañ luy fen coow li nag mën nay bari nit ñi di wax nit wax na fi ba sonn dem ci élection mënut a am sa 1000 voix donc loolu yëpp fii lañu fekk nag ku fi nekk ko neex nag mën a nax boppam mais Ousmane Sonko actuellement mi ngi wane jàmbaar ñëpp xam nañu dëkk bi ci raay yi mu nekk parce que ñuy yuuxu fii naan la réew mi doxul mooy ñuy soutenir nit ku leb 23 000 milliards mooy ñuy soutenir aussi ñu reyoon xale yi mooy ñi nga xam ne mësuñoo marche pour réclamer ñu criminaliser leneen donc ce sont les mêmes ñoom ñoo fi nekk à chaque fois di créer benn ribambelle mais après ils ne valent absolument rien léegi population bi mooy ñi bëgg la révolution et Ousmane Sonko jox na ñi ndekki mi ngi leen di jox añ nag mu neex loolu parce que gis naa ni sama mbokk séeréer yi kontaan nañu loolu ci wàññum ceebu 50 centimes bi mais na ngeen ko santé Ousmane Sonko parce que seen waa ji moom vraiment xam naa ni kontaanoo leen ci moom dégg naa leen temps yi ngeen di xataraayu di ko waxal lu ne mais nag na ngeen xam ni affaire bi du affaire fii laa bokk fële laa bokk fopp foo dem rek di nga fa seppi kenn ki nga xam ne am na neneen lu mel fopp foo dem ci àdduna fopp foo dem donc loolu mënut a doon gàcce ci yéen ni nga koy fekkee foofu ni noonu nga koy fekkee ci ñëpp nag boo génnee Sénégal sa fekk ko feneen ak feneen donc loolu il faut le considérer que c'est un Sénégalais un Sénégalais moom la ñuy jàpp parce que après tout c'est un Sénégalais bu ñu yaakaaroon ni il va changer quelque chose mais malheureusement il est en train de suivre le pas des autres waa ji nag moom dégg naa ni Macron dalal na ko mais benn live laa doon wax ni c'est le toutou de Macron ay nit dem fekk ma sama page privée di ma saaga naan ma waroo ko wax c'est le toutou de Macron mais xam nga tout le démontre
tout le démontre. Premier déplacement, je suis Charlie, jusqu'à ba mu ñàkkee nguur gi ñëpp gis nañu mi ngi ci Macron toujours. Donc loolu benn conclusion rek la ñuy jëmale mooy on comprend pourquoi tey suñu contrats yi ont été mal négociés. On comprend pourquoi que la mainmise de la France bi nga xam ne dañ doon ne président bi juddu après les indépendances ñëw na, mais on comprend pourquoi aussi tam ñu jox ko la Légion d'honneur de la France parce que takkal nañ ko en 2010 ci benn ambassadeur bu tudd Ruffin qui était l'ambassadeur de la France au Sénégal, donc certainement qui voulait le récompenser parce que am na peut-être lu ñu yéeguloon, mais léegi au fil du temps on a fini par comprendre. Donc gars yi li ma bëggoon a wax rek mooy Ousmane Sonko comme taxawaay bi ñu ci taxaw nii taxawaay bu rafet la te ku nekk rek di ci continuer di jàpp mooy Saloum lu may wax xam naa Ayib Daffé moo ci des boobee combat bi lépp leer. 200 cartes yi quoi incha allah jaajëf Saloum. kontaan naa ci yow macha allah kontaan naa ci yow bu baax a baax kàddu yi am na solo macha allah di wax ne incha allah ñun moom dañoo nekk ay nitu kàddu. kay dama génnoon léegi dañoo nekk ay nitu kàddu te lépp luñ la wax wala lépp lu ma la wax man te bari naa ci morom ne dinañ ko def bu carte yi génnee incha allah rabbi ni may waxee yow nii may waxee yow nii rek maa ngi jaay carte dem ko ma fenn nii may waxee maa ngi jaay ay carte wax daa baaxul rek wax daa baaxul mais maa ngi jaay nii carte nii may waxee yow maa ngi jaay carte ndax chaque jour nit woo ma laaj ma orientation ma orienté ko ne ko fii ngay dem fee ngay dem cellule bii ngay jënde cellule bale ngay jënde mais ñun suñu boss suñu mission sagesse moo ko yor su carte yi génnee il faut mu woo ñu bureau wax ñu ñu xool fan la ñuy def ba teg gars yi ci axe. normalement. waaw mais booy dafa am leneen lu ma gis ñu invité góor gi sant Tine dañ ko invité laaj ko ci mbirum góor jigéen ñi ci réew mi mu ne moom du ci wax dafa ragal ñu dagg financement yi wala nu mu demee noonu. Kulok da nga wax. Kulok di nga wax. man déglu naa ko sànq déglu naa ko. Kulok est-ce que di nga wax nee na moom affaire yi ñaari tur du ci wax. duñ dara waaw du ci wax parce que Oxfam moom ñi koy financé mooy ay Oxfam ak ay xawma la nag naka la tudd te benn kii allemande boo xam ne ci affaire yi borom ñaari tur yi lay yëngatu ak ci beneen xaw ma nu mu tuddati ñooñu yow tamit ñooñu ci affaire yooyu la ñuy dox léegi yow moom kay moo yey noppi. mu ne. ay Oxfam ñoo koy financé. waaw si. dégg nga am na beneen kii allemande tamit bu ko. ñaari tur yi lay dox. xaaral wax leen George Soros bi ñëwoon Sénégal fii nii nekk ak ñoom caat fële damay dégg. doomam benn jour maa ngi entraîné man maa njëkk a def vidéo baa ngi nii di wax ak Bassirou Diomaye bi mu recevoir doomu George Soros bi nga xam ne tey exemple ni moom moo téye intérim boobu. waaw mais peut-être du ngeen ci wax. déedéet loolu waxoon nañ ci. waxoon nañ ci yow déggoo li ñu wax dañ ne. yaa ngi fàtte mooy ba doom ji demee woon palais. ñu naan lu tax Diomaye di recevoir def fi boucan bu rëy te pourtant ñun ñoo génn jàmmaarloo ak ñoom de. jërëjëf. Alioune Tine loolu tout à fait au début la. bi ñu laajee Alioune Tine ne ko affaire borom ñaari tur yi mu ne non loolu du ma ci wax. waaw parce que mu ne respecter droit de l'homme noo ko wax de Pape Ndongo kaa ma xamal la société koo tudd oui ma société sur le Sénégal mais Saloum mais dégg naa kii Omar Diagne information bi ne bi ñu ko laajee dañ ne moom politiquement la politiquement. day dugg politiquement. politiquement yaa ngi ruux de. ñu pare nga naan ay impératif laa utilisé non politique waxuma ak Ousmane Sonko en tant que nangam Ousmane Sonko en tant que parti président parti nangam laay wax yooyu moo fi war a jeex. tapet bi man politiquement yéen ñemewu leen koso seen fen rek ngeen de bu ñu yóbbee ngeen di jooy ci kanamu gendarmerie ci ba pare li gën a neex ci wax ji mooy dañ koy yóbbul convocation bi mu ne ñu woo ko mu ne nekkul Dakar
ñu ne ko yow romb nañ la ci kii bi naka la tuddati côté femme présidence bi nan la tudd côté femme présidence na. policier dañ koo topp dañ ko romb VDN bu xuma ci VDN lañ ko romb ko. non pas si VDN ci corniche bi ñu ne ko yow romb nañ la ci corniche bi moom tey yow métro yaa ngi naan première dame la naroon àndal déedéet defe naa deuxième dame la moom tamit xam nga deuxième mooy xaritam moom la naroon gunge waaw moom la naroon gunge bi waaw kay doo dem Casamance de soo leen bàyyiwul sof man dama mënul comprendre nga ne yow la xew université ah Ousmane Sonko moo leen fa yebal ñu rey nit te yow dégg nga yow autopsie bi li mu wax xale bi kenn reyu ko dafa tëb dégg nga ñëw nga ne yow tey Ousmane Sonko moo yebal homme de tenue yi pour ñu rey xale bi xoolal ma bii sos te nga ne jullit nga moom ak maître kii Moussa Diop mënuñu supporter Ousmane Sonko lu toll ni tarfatal ay ni min ñoo xam ne fen ngeen ba fen seen avenir man Moussa Diop moom li muy fen man laa xamul man lan la li muy fen laa xamul lan la waaye tey billaahi kebee ngi noonu di ko porter plainte te di nga teg les preuves sur la table li ngay wax dina am preuve wala ñu dugal la ci ñuuf bi yow yaa fi ñëw nga ne dëkk bi am na jamonoy kii naka tudd Macky Sall nee la indi preuve indi woo preuve yi ngay xiin mu ñaf la ci kaso bi tey nga ñëw waxatil yii tey ngeen ne fa ngeen bokk Diomaye président ngeen bokk yéen Diomaye xanaa war naa tiit ci yéen yéen fen ak saaga sos ak ruube rek ngeen fi nekkee amu leen xam-xam Ousmane Sonko sonal na leen antenne seeni rêve doo leen dem doo leen bàyyi keneen dem soxor ngeen iñaan ngeen bon ngeen waaye lépp ci lay kañ laa pare ci wax ji bu ma déggee Moussa Diop mu ne bi Ousmane Sonko di campagne ba dugg mars la xam ne 2024 mu ne ba mu dugg Podor ba génn jox ko loxo ne ko au revoir mu ne keroog laa gëj a dégg Ousmane mu ne looloo ko métti daa yaakaaroon ci poste yi nag jotu ci. déedéet parce que moom ba tey mi ngi xaar poste mais mënul am poste ba tey mi ngi xaar poste mais mënul am poste ba pare li gën a garaaw ci wax ji may mën a ndur fay moom moo war a wax kuy yëg ak kuy wàcc moo war a wax remaniement bi nan la war a demee quoi mais vraiment lii lay wax ne suñu mandat ñun nañ ñu ko delloo man lii vraiment lu ma metti la ah nit ñi tekkiwul dara ñun ba ñuy sonn ba ñuy rey ba ñuy dóor ba ñuy tëj kenn ñoom ñu fekkee di gis au contraire ñu ñuy gën a chargé tey ñooy toog duñu naan remaniement bi nii la war a demee ay dëkk bi nii la war a demee ah non lii c'est du jamais vu lii moom xaw ma lu ko nit mën a tuddee mais c'est du jamais vu catastrophe ma keneen wax waaye yow Panthère foo réer kii da doon tappate ba yéeg bàyyi yaa ngi ci jàmm man dama kaa gëj a gis booy ne dañuy wëndeelu mbaay rek des fois ñu dugg ci TikTok des fois duñ ci dugg kii comment dirais-je mbay kele mbay gardien xaw ma mbay gardien waaw looy indi ci grand frère man waaw baay damaa xiif nag fi mu ne nii de Saalum fi mu ne nii wax ju bari ji nii dama ko mën dama doon toppatee rek far nga jël ma tey sa micro mbay Prodac bismillah ñëwaatal kii nee na mu ngi ci jàmm waaw wax may def ci live bi yow mënoo may def ci live bi naan mbay vidéo non dama ñemee garaaw la ko am moom boo xam ne daa set wicci góor bu set wicci góor goo xam ne Sénégal moo ko tax a jóg góor boo xam ne lépp lu mu am lépp lu mu ñàkk Sénégal tax mu ñàkk Ousmane su ko neexee mu doon multimilliardaire waxoon naa ne fi ne Ousmane bu laajoon milliards yi bare Macky Sall pour mu bàyyi politique Macky Sall jox ko parce que benn opposant lii rek leen wan ne Ousmane rek moo fi opposant affaire Macky Sall bi parti télécentre yëpp génn naan je soutien moo la mel ne benn opposant kese moom rek ñi ci ñëpp dañoo liggéeyal Macky Sall ay Tahirou Sarr rek ay Thierno Alassane Sall ñooñu gëmuñ dara ñooñu ñëpp dañ doon liggéeyal Macky Sall Ousmane Sonko moo nekk seen problème soo gisee ñi bëggoon naa dañuy dem élection yaakaar ne bu ñu demee élection ginnaaw Ousmane bokk dañuy gagné loolu la de bi ñuy dàq élection yi ñoom jàpp nañ ne bu ñu demee élection dañuy gagné parce que Ousmane bokkut mais Sénégal taxu woon ñor leen bëggoon démocratie taxu leen jug kon ñoom Ousmane mooy seen problème mais du Diomaye
lii yëpp moo koy wane parce que ki nga xam ne dafa jug sàcc yi Ousmane xam ngeen ne bu fekkoon moo yor nguur gi sàcc yi fii télé yi nii débat yi nii koo invité mu bañ parce que soo waxee dara fay lay fekk mënata la simile ba nga se def la taat neen yóbbu la duñ la bàyyi ba nga ñibbi sa kër de ci télé ba lañ lay fekk simile ba nga set yeew la yóbbu la parce que yéen il faut ñu dundee yéen dictature da ngeen nekk seen télé Assane Gueye paa bu màggat boobu bu xabidaas boobu bu réew boobu di invité ay nit mu wóor na dañuy wax Ousmane ngay ñooñu bi ñu jàpp ñoom dañoo war di leen jàppale sax muy présentateur yi dañoo war di leen jàppale nit buy wax dara bu kii da nga ko war a dagg ne ko noonu li ngay wax daa ëpp mais day wax ngay kontaan parce que da ngaa contre bëgg Ousmane léegi yow sa télé nga yor pour xeexee ko moo tax il faut état bi Ousmane maa ngi ñaan sa avocat yi buñ bàyyi dara gis nga ko wax dara même bu procureur autosaisir na sa avocat yi dem porter plainte bul bàyyi dara sedd parce que ñii il faut gatsa bi ngay wax nga def ko ci saay yi. waa jooju noonu de kooku xaw ma commandant la xaw ma lu mu doon moom tamit porte na plainte mu yow naka ngay yow toog rek mu neex la rek nga accuser nit gratuitement. c'est ça dafa naan ko kii xaritu diw la te condamné woon nañ ko dunko la nangama nangam fa ba réew lañ nekk. réew c'est facile. xoolal dañoo am benn jikko boo xam ne man dama toog ba si yàgg dama naan waa mii ñi mu ne réew 1999 laa de ak léegi mu ngi 26 ñoo ko tey Saloum ñoo ko tey. 26 ans. benn ok nit dafa mel ni xaaral moom dafa mel ni mais dafa mel ni mission la ñu yor ko bu dama yàlla jégg parce que ànd ak président war na tax nga toog ouvertement ci télé ba pare def ko ñaari émission dem TFM wax ko demaat 2STV démb waxaat ko démb laa wax démb nga taxaw di jiiñ nit ki ay mbir yoo xamante ni si yoon nekku ci yow nit nan lay défendre borom ñaari tur yi ba pare di jël ay loi di ko yóbbu assemblée nationale ba pare naan daf cee am ay xarit condamné woon nañ kon temps ndax lan dafa am benn mouvement boo bokk nga yaakaar ñooñu dinañ la jéem a jàppale yow lu ne def nga ko ci àdduna Moussa Diop fu ne dem nga fa dem nga Paris dem nga fu ne def nga say vidéo kenn faalewul ngay attaqué Ousmane Sonko guddi ak bëccëg rek dafa doy nag wax dëgg yàlla. day tooñ quoi dañoo mën a tooñ moo tax Ousmane Sonko warul sax baalante ak ñoom war ta sekkante ñoom ay baalante. waaye yow déggoo li ma la commandant la xaw ma lu mu doon du dellu ginnaaw avocat mi zéro loolu sax porté na plainte. wax dëgg bismillah. ñoom Saloum balaa nga jox kenn Fouta Ndiaye Tampi moo leen wax ne leen histoire bii ngeen di génne ci mbedd mi man maa ko wax te dama doon fen Fatoumata Ndiaye moo leen ko wax ne leen histoire boobu ci man ngeen ko déggee merci imam nee na colonel voilà colonel bi. waaw colonel la waaw. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee leen bu leen ma sonal man Ousmane damaa bëgg mu baal ma ak problème mu ay affaire yu Ndiaga Seck ak yooyu man mii maa ko waxoon te loolu ay fen la. xanaa ngeen war a noppalu ngeen dem seeti leneen lu ngeen wax te ngeen ñëw sax ci mbiru politique ngeen bàyyi di dugg ci ay kii lu mu doon kii ku mu àndal kii kan la xaritool kii kan la defal lii kan la defal lële. waa ñoom xanaa du loi bii nii xanaa du loi bi ñu andi bi ñu durcir nii xanaa ñoom day na arrangé wul jëlee ko 1 an 5 ans yóbbu ko 5 ans 10 ans. bu fekkee ne arrangé wu leen nag xanaa ay dux ngeen yéen tamit. ku ci wax arrangé wu la ku ci wax arrangé wu la manifestation tey bi da nga leen faa séen. wax dëgg ñëwal am nga 3 minutes. da nga fa gis kenn ku bokk ci ñoom manifestation tey bi da nga fa gis kenn ku bokk ci ñoom. ñii dañoo ñàkk fayda quoi. li may wax daal mooy en tout cas suba incha allahu rabbi on a d'autres chats à fouetter suñu yoon nekku ci kuy dem ak ku dul dem ñun lijjantiwuñu loolu ñun lu ñu lijjanti mooy. président Ousmane Sonko focus ci Pastef ak liggéeyu Pastef encore une fois lenn am na ku dem dinañ la dàq ci Pastef ndax tat du war ñaari mbaam on peut pas être au four et au moulin impossible ku dem ak qui que ce soit koo mënti doon ak sa dayo nu mu mënti toll dañ lay dàq ci biir Pastef pour muy clair ndax nag ay textes yu ñu bind noir sur blanc pour muy clair amuñu temps amuñu yenn affaire mais nag carte gi moom du leeree noonu ndax jigéen ñi kii di dëgër musóor ak waaba jibe ñoo ko poussé pour mu dëggal boppam dëgër musóor ak waaba jibe
ñoo koy pousser pour mu dëggal boppam waaye dara du leer li kiy waxoon tey ci suba rek mbay wëndeelu du leer de ndax affaire bi dafa jeu la le chat et la souris waaye lu mu mënti doon wax nañ ko encore une fois suñu yoon nekku ci kuy dem ak kuy toog en tout cas 1 de moins 10 000 de plus nañ focus ci lu ñu président Ousmane Sonko wax ñu topp ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem xam na ñuy waxee xam nañu defee te xam ne affaire yi moom du yomb ci ñun waaye tamit fit bu may mun a nduur am man bay jàkkaarloog taa yaasin dinaan ko yow laay waxal nga naan da ngay dëggal sa bopp li la ko may yow xam nga ko waaye en tout cas tu vas répondre à tes actes ñun ragaluñu dara ca début bi laa xam ne am na ko nekk sa ginnaaw ndax da nga am fit madame Paaka Mburu créé nga fi lu ne pour bëgg a tas ñu tas Pastef lu ne créé nga ko fi lu ne sosal nga ko waa Pastef waaye tes jours sont comptés lépp dina leer incha allahu rabbi seytaane waa ba jibe bi nga doon sa greffage bu bon ñi yéen ana waa Pastef jigéen ñi jaay greffage yéen tamit sarax leen ko greffage nag may leen ko greffage fen ba xamatul sax lu muy def gis nga Pastef moom gis nga ab ruu bu ñuy roof ci nit la soo ko bëggee muy jubal bu jubbant bi ku ci nekkul rek da ngay gis yàlla ni muy génnee boobu ruu da ngay ñuul kukk ñaaw nga modde nga kenn du xam li ngay saf lan la fenkat waa ba jibi bu mu doon jërëjëf merci wàcce ma yow yaa ngi wax rek sa micro bi dafa tëju. dama ne mimi bi mu ñëwee ci ñun mimi tata mimi bi mu ñëwee ci ñun ni mu rafetee woon waaye léegi comme gaynde gu jigéen ko doon ànd ak Sadio Ndiaye Sanes celui-là waaw mais di leen jaajëfee encore mais di wax ni rek gis nga élection yi c'est gis nga 2027 parce que lu ñu nekk di def nii yëpp c'est que dañu bëgg a créer des tensions sociales ci biir dëkk bi parce que y a un pacte social qui a été signé l'année passée en mai le 1er mai 2025 daaw signé nañ ko pacte bi war a dem sur 3 ans mais bizarrement on voit mooy front yëpp commencé yëngu ba leen xoolee mooy enseignants yi am na lu ñu ci waxoon gis nañ leen ku nekk ngay ko et puis ça va aller en crescendo léegi derrière cette affaire bi nga xam ne Ousmane Sonko moo nekk au centre man je soupçonne des mains yi nga xam ne qui viennent certainement dañuy nga xam ni tey jël nañu beneen yoon bi je parle de la coalition Diomaye président maanaam ñuy dem di yëngal foofu pour su ko defee le dëkk bi nekk en tension parce que lépp ci élection yi 2027 yi parce que l'objectif mooy lan mooy ñoom en soi c'est pas la coalition Diomaye président mu gagné élection yi du loolu la ñuy wut lu ñuy jéem a wut mooy ñu minorer mooy score Pastef pour après comme le disait le porte-parole Barro bi ñu gisoon le directeur de cabinet qui vient nous expliquer que li fi amoon amatu fi maanaam score bi wàcc na léegi bu ñu demee ba 2029 ils vont expliquer que Pastef n'est plus ce que Pastef était donc forcément est-ce que duñu xool comment kii nu muy mën a continuer parce que c'est l'homme de consensus donc voici mooy stratégie bi nga xam ne moom la ñu bëgg a établir léegi ça sera pas tout simple gis naa les producteurs là ñu dem di tour xawma ay pommes de terre ci mbedd bi tout ça yooyu yëpp quoi man ce qui est étonnant c'est la première fois muy gis ay mesures de rétorsion ñuy fermer bu fekkante ne ñoom produire lañu mais c'est-à-dire ñuy ubbi bu fekkante ne la production elle est basse mais pour une fois loolu ñoom ñu koy def sur les 2 ans ñu appliquer ko joxe engrais bu doy mais je vois des gens nee nañu voilà pour benn contestation ñu dem di fa tuuro affaire et autres et ne pas comprendre gis nga produire boo produire yow gouvernement bi daf lay jàppale ci engrais ci yooyu yëpp boo demee ba produire après jaay bi yow yaa koy jaay mais yow gouvernement mun la jox loolu yëpp après ñu waat jënd ko te beneen bi le marché aussi il faut que ñu comprendre parce que bu ñu tëjee après sénégalais yu ci bëri parce que dañuy tëj ngeen war a jaay prix yi à un prix qui est raisonnable mais lu ñuy def dañuy ajaat encore prix ce qui fait que après ça n'a pas de
maanaam caay-caay yooyu yëpp après sénégalais yi certainement duñ ko bëgg après y a le marché parallèle léegi nag loolu yëpp man dama jàpp ni ñu koy liggéey dañ koy liggéey pour mën a fragiliser en quelque sorte mooy l'image d'Ousmane Sonko mais si bu ñu defee benn razzia en 2027 pratiquement da ngay gis ni toutes les ambitions vont se taire quoi donc di leen jaajëfee et puis Saloum bon ndogu et puis Pape Ndongo aussi pareil le gardien de la révolution yow xam naa bon ndogu ba pare rek comme. merci beaucoup ban gardien de la révolution. ki ne gardien des panels la. non bu ko yàq bu ko yàq. jaajëf waaw bàyyi naa ko seet. jaajëf xëtaru jëkkëram. jaajëf yow nam naa de gën naa la gis. merci beaucoup Salès fan naa leen jëw. jaajëf. xanaa dafa jàmm bu baax. te waay ndaw jàmm. xëtaru jëkkëram nuyu naa la bàyyi nam naa la trop gën naa la gis bàyyi ci jàmm na ko suufle bi ma ça se passe bien kontaan nga ana sa muse anem madame ana waa kër ga ba ñëpp ñu jàmm alhamdulilah tabarkalla masha Allah fils ñëwal coolay bañ yow kan moo ci dis Pape Ndongo ngay wax kon Pape Ndongo ñëw. loolu instant bi da ngay jékki-jékki di seen sa bopp ci kaw ci suuf fiw ngay def fiw waaw da nga ne fiis ma yaakaar ne Pape Ndongo ngay wax man dex naa moom war na ñu moom war a fiis. Sër Kabiru maa ngi lay ziar bu baax. célibataire. bu baax a baax. salaamaaleykum alhamdulilah ko suñu bi mooy Saloum. Dakar ak li ko wër bismillah ci Dakar ak li ko wër bi rek moo ci def ay yow daa mel ne El Hadj Moustapha Guèye yàlla yow kay leen waaye léegi duñ la bàyyi nga ndogu nga fay live bi nga ndogu. mais ndog jot na ci Dakar ak li ko wër. ah. mbay laa xam mu tàggoo nga tàggoo ñu tëj. ndogu jot Mbaye na bu ci yow la ñuy wax nga tàggoo yow Mbaye lu tax doo mën a tàggoo yow da ngay toog il faut nga nekk lan daan waxtaan. man ndog jot na ci Dakar ak li ko wër. yow dama yaakaar da nga sa wéetaay bi dafa laa sonal trop nag. barke alxuraan da koo sonal. ah. non man tey wéetu ma. ndogu jot na ci Dakar ak li ko wër bi man laay xamul moom lu mu ci doon. yow allahumma laka sintu. maa ngi du ma wax loolu. loolu Moussa Gueye doon wax bi. loolu la Moussa Gueye yow da ngay Moussa Gueye wala da nga yëgle. Moussa Gueye Moussa Gueye da ngeen ma bàyyi Moussa Gueye ah yéen a ci li nga nekk. yow da ngay yëgle. yow da ngay yëgle. damay dimbali ñi nga xam ne dañ fay toog rek te bàyyi xel heure ndogu bi. Mbaye seytaane nga toro Mbaye yow Mbaye c'est quoi le problème booy fii yow lan la qu'est-ce qu'il a. yàlla baax na. yàlla baax na. qu'est-ce qu'il a. Saalum da nga war a takk jabar nag Saalum sonn nga de. booy fiis bàyyi ma da ngaa teg am naa soxna booy fiis ah. déet doo takk jabar mu lay taajal ndogu xam nga ne lii métti na. am naa soxna. tamit nag. nga la loolu xam nga ñaareelu patriote laay wut ñaareelu patriote kon bi nga yor du patriote. mu ne. bi nga yor du patriote bi du patriote. waaw patriote la kay nga ne maam patriote la sax. ñaareelu déet man kat ñaareelu patriote bi ngay wër moo tax nga wutal ñaareelu kuluna. beneen ñaareelu patriote encore laaw beneen patriote lay wutal. yàlla baax na yàlla na la ci yàlla dimbali. amiin yaay. def kuluna laa yor bëggu patriote man. yàlla yàlla kuluna bu. ku disponible rek. kenn disponible la. ku disponible rek. ku ma sëy kuluna da lay génn gën. ku xool si Ahmed Cissé daal gis nga Mbaye de barki Seydina affaire dafa mujj nekk dëgg yow fan yëpp yaa ngi wax lii Mbaye mel ni da ngaa nekk ci sa dëgg yow. disponible rek. ah. ma jàpp ma def ko yowóos yi ma ban kii nga bëgg ban lumière nga bëgg bu am. benn 5 ans. dafa waaj naan Macky Sall dem na fi hôpital Touba bi ñu ne ko ba Cheikh Amadou Bamba Rassoul. waaye fen rek kooku fen rek lay def démb nekk naa ci benn waaye bu ne Macky Sall 9 université la fi def. ak ñoo mën a la affaire sànq xoolal sànq damaa yëkkati laaj bu princesse bi laa yéegoon sànq waa ji wax ba pare Ousmane Sonko day fen nangam sàngam waxa ba ne saa ma déglu leen ñaar wax lu mat 5 minutes 6 minutes xaw ma 7 minutes ba ma déglu leen bañ pare mi ngi nii ma déglu leen bañ pare ma ne leen waa mais Macky Sall pourtant fii la fen ay fenam ne
ne du fal rakam ci décret. plan bi mu ñu joxoon ne 2 ans ndox tata dootu fi am xanaa kon da doon fen pourtant fii la ñëw ne 5 ans 5 ans courant sec fii la ñëw ne 5 ans lay def du def 7 ans de kon da doon fen léegi rek ñu wàcce ma te waa ñu wax ne ma saaga Sonko man foofu man loolu rek laa leen wax ñu wàcce ma ma ne leen man mën naa encaissé mais yéen mënoo leen encaissé yéen boobu léegi di wax di saaga man ma tëj sama micro ne teg duñu encaissé ma ne préfet moo ma évité pourtant bu jigéen bu lay jàppale ci suuf de wax dëgg nee na xale jigéen yi nañ la wuyu wax dëgg mu ngi lay jàppale ci suuf de ci guerre bi nga nekk ci deuxième femme bi ngay wut patriote waaw deuxième femme patriote et grand artiste gi noonu grand artiste tamit moom tamit day wut moom. waaw yow Mbaye tàggoo nañ Mbaye di mën a bëgg yàlla Mbaye tàggoo day làng waxtaan. yaa ngi jëf ci kanam ok jaajëf ci kanam tuuti. Idrissa Seck numéro 2. waaw jaajëf waay lu ma la war a wax waay. boy waaw bon ndogu ñun dese nañ lu bari ñu ngi ci 16h25 dese nañ lu bari ci kanam jàmm ci yow jaayëf bàyyil xel li ma la wax nag am solo lépp teraanga la fekk Sëriñ Tuubaa bale ma ñi ma jëlul baal leen ma waaye baal leen ma tey live bi dama ko bëggoon a gàttal ñu mënutoon a gàtt parce que gars yi bu ñëwee dañuy wax xam-xam te ñu mën a dagg loolooy problème bi bàyyi leen nuyu bu baax gars yi ñu ngi may jël ci suuf na naa ma sa mbaxana lu mu doon xanaa yére may doo gis ma sol mbaxana na geen sa mbaxana lu mu doon mbaxana laa sol di mbaxana la mbaxana ngeen may laaj sama mbaxana lu mu doon mbaxana kese la donc amul leen lu ci rax maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen souhaiter bon ndogu yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal aussi tamit ndogu jàmm di ñaanal di ñaaxaat patriote yi di nuyu sama maman Nena ma koy nuyu bu baax a baax di ko wax ne maman Fatou naa la seet ci incha allahu rabbi temps yi moom njat liggéey bee ma njat rek barke alxuraanu karim temps yi taxawal gi may taxawal moom mi tam waa après nee nañ damay taxawal liggéey ma damay taxawal gi may taxawal moo ma njat nii moo tax instant toll nii mënaguma gis ba tey mais incha allahu rabbi ci ma vera parce que sama yaay bopp nga bul déglu defayant yooyu noonu ñooñu noonu bu leen déglu parce que ñooñu ay yàqkat der lañ quoi yow nga leen di déglu ñu ay nit yu baax yàq der rek lañ mën te fu ñu nekk duñ fa baax le jërëjëf waaw kay di kontaanee sama gars yi fi ñëwoon xam na ko kontaan ci yow bu baax a baax ak mbay wëndeelu sagesse mbay product waaw ay ñoom wax dëgg ay ñoom gars yooyu yëpp daal bu ma limee juum ak ñi nekk suuf di tapoter ñi doon partager ñi sécuriser live bi merci la balminette Sira merci beaucoup di am ko may kontaanee bu baax a baax nag sant yàlla maa ngi lay kontaanee bu baax a baax di la jaajëfal di wax ne la yàlla na la yàlla defal jàmm defal la tawféex bu bari tey seen na jax ak salaam ci barki Mawlana Cheikh di leen wax ne leen patriote yi dañ leen gën a jàpp dañ leen gën a taxaw dañ leen gën a dëggu ci ginnaaw Ousmane ndax moom moo dul changé moom moo constant ci xeexam keneen ku constant sa problème la ku bàyyi Pastef sa problème la mais ñun ñu ngi Pastef ba tey te Pastef lañ gëm bu desoon benn militant man lay doon bu desoon 200 militants ñi fi nekk la patriote yi fi nekk la barki alxuraan te am naa ci yéen confiance xam naa ne Ousmane du ngeen ko mës a wor du ngeen mës a dégg baatu trahir ngeen ko parce que chaque jour buy wax rek xam na ñi nga xam ne ñooy taxaw ci wetam pour di ko défendre xam na ñi nga xam tey sami toll nii bu xolal bu doon taw naaj wala muy taw ay xeer wala muy taw ay glace mu woon ci mbedd ñu war ko fa fekk dañ koy fekk ji te barki alxuraanu karim buñ ko defaatee lañ ko defoon ñu defaat lañu defaatoon kenn du ko jaay doole parce que doole ji mu amoon ñu ngi fi ba tey te ñun ñu ngi fi ba tey détermination ba ñu amoon pour Sénégal baax ñu ngi ci ba tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu defoon loo xam te instant nii pour defar réew mi la wala te instant taxaw ci li nga xam ne moom mooy au chevet des Sénégalais mu nekk ci
man damay taxaw ci côté dama koy dimbale ba jusqu'à l'infini mais dafa am fu mu demee moo tax ñu am neneen ñu mel ay magum jëmm lañ duñ ay xale lim ñu magee bariwul yàlla jox na ko cër nag dañ ko koy nangul mais du tere nam kenn moomuñu ñun ñoo moom suñu carte ñun te suñu carte Ousmane na ko moom suñu carte Ousmane na ko moom te moom lañ koy jox keneen ku am sa carte téyel keneen ku am sa am téyel keneen ku am say privilège téyel mais suñu carte ñun Ousmane ay borom bu yàqoon Sénégal tey bu voté jotee moom la ñuy voté bu jéemoon jéem mënul bu ñu laajaatee ñu joxaat ko bu defaatee mënul ñu joxaat ko bu defaatee mënul ñu joxaat ko ba muy bàyyi xanaa looloo gën a dee comprendre leen xanaa yéen fuñ toll ak moom dama ne bu Ousmane Sonko échegoon yàlla te xam naan du échec bés bu échegoon laa wax mu laajaat nañu joxaat leen ma te bu ngeen ma joxaatee damay échec ñu joxaat ko mu échec ñu joxaat ko mu échegaat ñu joxaat ko ñu continuer di ko jox ba mu ne day na ñu ko koy forcer kon yéen noppalu leen suñu diggante ak Ousmane li ngeen di jéem a def ñun dawut suñu yaram li jëntuñu sax lu ngeen di wax ñun lu ñu sentir la ñuy def ñun lu ñu bëgg ci moom lim ñu ji moom lañ koy delloo Ousmane daf ñoo defal lu ñu kenn defalul Ousmane dañoo won lu ñu benn politicien wanul Ousmane Sonko dafa taxawee ci Sénégal foo xam ne amul sëriñ amul kenn ku ko bëggee Sénégal moo tax ñu jox ko li ñu ko jox gis nga li patriotisme bi nekk ci moom nii ci Maolana Cheikh Ibrahima Niass lañ ko jàngee ci Cheikh Sidi Hadji Malick lañ ko jàngee ci Mam Borom Touba lañ ko jàngee moom mu ñëw taxaw ci tànk yooyu moo tax duñ ko bàyyi ni ñu jàppee ñooñu lañ koy jàppee keneen ko am nag sa waaju baax demal jël ñun soxlawuñu ñun bàyyi leen ñu suñu waaju bon suñu waaj yi ngeen di bon ñun bàyyi leen ñoom moom lañ bëgg monam lañ bon lañ bëgg ñun keneen ku baax jël leen lu ngeen am jël leen bu ngeen amee ay milliards ci kooku jël leen mais ñun Ousmane bàyyi leen ñoom moom bàyyi leen ñoom Ousmane ñun bu fekkee ba moo tax ngeen di ngeen ñu rey ñun danañ dee ba jeex tàkk parce que Ousmane rek kese point final parce que dañoo ji projet la ñu tegal lu clair et précis loo xam ne ñi am vision ci àdduna bi yëpp Afrique ñi nga xam ne xam nañ vision yëpp xam nañ ne Ousmane mii tey instant bu toogee Sénégal tey def fi benn 10 ans Sénégal jëlaat ay raa yu bees ay nit toog fi 60 ans yàq dëkk bi séddoo alalu askan wi créé ay milliardaires nakk ci balaxal madda ñiy toog fële ne di encaisser xaalisu nit ñi ñee nekk fee di dox ci alalu ger moom mu ñëw ne loolu yëpp dafa war a jeex ngeen ne noonu yéen Sénégalais di ngeen ko jàppale yéen a waaye di Bassirou Diomaye maa ngi lay ñaanal gudd fan nag nga fekkee le 2029 incha allahu rabbi yàlla la yàlla defal jàmm ba nga fekkee 2029 ba nga bokk ci élection yi jàkkaarloog ñun na yow da ngaa posé candidature ñun ñu posé candidature nga xool chef de quartier dootoo ko doon ci dëkk bi barke alxuraanu karim loolu moom maa la koy jombal chef de quartier dootoo ko fi doonati parce que ñun ñoo la joxoon ñun lañ la joxoon 2029 dañ koy jëlaat parce que ñoo ko moom jox ko ki ko moom ki nga xam ne mooy borom ñu dénk ko ne ko am doxalal ok pour muy clair kon nag am leen jàmm bu baax te di conseiller waat patriote yi di leen wax leen bàyyi leen saaga gars yi tapoté leen ma si mu yegg 200 000 bàyyi leen saaga bàyyi leen xastante bu métti bi ngeen nekkee si seen biir wala di offensé koo xam ne tey instant yoon mën na leen a topp ku leen yoon war a toppee même un citoyen simple comme man nii bu leen ma offensé bu leen ma saaga parce que sekkuma ko ak yéen tooñu ma leen damaa ñëw di wax ci Sénégal laay wax fekk si leen ma ci waxum Sénégal boobu noonu ngeen tegg li may wax teg fa leneen mais saaga bi pour lan la amut sens ku fi saaga député bu la porter plainte ci kaso bi nga jëm ku fi saaga président bu la procureur saisir ca ku fi sosal président wala nga sosal fi député wala nga sosal fi personne mu yóbbu la fee buñ la jàppee dañ lay tëj ci kaso bi loolu dëgg nañu bàyyi tooñ muy nga bokk Pastef muy nga bokk Benno Bokk Yaakaar muy nga bokk feneen ku fi sosal nit ci kaso bi nga jëm bu la porter plainte ci kaso bi nga jëm leen a nekk ay nit waay Ousmane Sonko jëm leen a conscientiser yéen bu ngeen xamoon li ngeen di def yu ñàkk fay ni mu koy méttee parce que alxuraan kam ni ngeen ko bàyyi day gis seeni vidéo di gis suñu vidéo bu ñu gisee ñu am benn comportement bi daf ñuy jéppi bu ñu bëgg mu jéppi ji bés bu ñu jéppee bàyyi Sénégal Ousmane Sonko bés bu jéppee patriote yi bàyyi Sénégal parce que day xam ne que carrément man maa ngi xeex maa ngi def mais ñi ma àndal dimbale wuñ ma te ñun dañ ko war a dimbale ci naan ci xool ne Ousmane Sonko ba mu fi nekk ba tey musta wax lu ñaaw ci kenn képp ku fi def mal gouvernance yow lay waxal mais ku deful mal gouvernance amul ak yow problème képp ku jël alal askan wi nantee def loo ci war a def mu jaay jàkkaarloog yow mais keneen ku deful dara lijjantiwu la ay ñoom Barthélémy Dias kañ ngeen gëj a dégg Ousmane Sonko tudd Barthélémy Dias lu dul bañ jàppee ñi jàppoon Ndar gaañ leen boobu lay Ousmane Sonko di doog a waxaat Barthélémy Dias
ay Maître Moussa Diop yi koy saaga nii ay ñeneen ñu koy saaga nii tuddutu ci kenn dafa concentré wu ci li nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal parce que nawloowu leen ku mu nawloowul yàqu nga da ngay wër di mbalala di wër di wax rek doo xamante looy def yëfu dof ngay def te kum ci woowoon tey ne la dama laa soxla audience ngeen toog ngeen waxtaan barki alxuraan ñu dem Maître Moussa Diop bu ko Ousmane Sonko woowoon ne ko kaay dama la soxla primature wala dama la soxla sama kër mu wax ko Barthélémy Dias billaahi wallaahi ñu taal seen oto dem wuy ji ko man maa leen wax loolu li ñuy def ni yëpp folklore la Ousmane Sonko rek la ñu bëgg mais problème bi mooy lim leen xañ la loolu la ñu bañ mais bañuñ Ousmane Sonko de mais Ousmane Sonko lim leen xañ moo leen métti looluy dëgg kon xoolal nekk leen ay nit te ngeen xam ne delluñ ginnaaw Saalum mi ngi fa mu nekkoon ba tey de bougé wu ma centimètre bougé wu ma daw ma demuma Mali demuma Guinée Bissau demuma Gambie fenn laa demul fii laa taxaw jàkkaarloo yéen dañoo cotiser suñu xaalis ngeen yor dañoo cotiser yóbbu leen palais cotiser yóbbu leen à l'Assemblée nationale cotiser tey parti bi taxaw ngeen ne noonu da ngeen jël affaire bi ne da ngeen toog ku nii rek ñu bàyyi leen nii rek ngeen toog seen jàpp seen njàmbur naan ay loi beeg non waruñoo dafa waruñoo wax dara métal bàyyi écarté féetool fu neex fi benn gorgé métal boo écarté ñu ne da ngaa écarté fii ku fi écarté ñu ne da ngaa écarté ku fi nekk fu dëgg fi ñu ne da ngaa nekk fu dëgg fi ku ci nekkul fu dëgg fi ñu ne nekkoo ci lan ngeen di daw da ngeen di bañ lan ngeen di ragal fexe leen ba le 11 le 8 bii suba xaw ma suba la xaw ma le 8 dem leen ngeen wuy ji waa ji den woo dem leen ngeen wuy ji ko dem leen ngeen wuy ji ko daf leen naa woo dem leen ngeen wuy ji ko ngeen waxtaan ci coalition bi dem leen ci coalition boobu noonu de toute façon ñun sympathisants yi militants yi topp ñu leen ñun bu ñu leen nekkee suñu coordonnateur wala ngeen jiite ñu ci quartier wala tey instant bi ngeen di coordonné ci fa ñu nekk ak parti bu mag ak ki nga xam ne moom moo nekk ndey mbili gi nekk ci kaw c'est grâce à moom moo tax ñu bàyyi leen ngeen jiite ñu parce que moom moo leen joxoñ moom moo leen fa teg moo tax ñu ànd ak yéen mais bu ngeen fa nekkatul dem feneen ñu indiwaat keneen teg te du jël mës a topp leen duñ ko mës a def kon dal leen ngeen xam ne li ngeen am nii patriotes yi ñoo leen ko jox peu de pouvoir bi ngeen am nii oto yi topp leen weew motaar yi ñu leen di xalal àll bi ngeen yaakaar loolu day sax du sax de nguur yàggul nguur day jeex vite fait nguur yàlla rek a dul jeex ak def lu baax rek ay sax boo deful lu baax doo ci génn nekk leen ay nit te ngeen dellusiwaat seen xel xam ne ki leen jox yàlla am na lu mu ko jox maqaama bi mu am mu ëpp maqaam bi ngeen am nii parce que yéen maqaama àdduna ngeen yor te moom yàlla da koo dénk mbooloo Ousmane yàlla da koo dénk mbooloo boo boolee sëriñ yi fi nekk seen taalibe ñoom ñëpp Ousmane Sonko la téye seen loxo en politique boo demee Touba am na fa presque waa Touba xaj bi yëpp ay patriote lañ nga dem Tiwaawoon xaj bi yëpp ay patriote lañ nga dem Medina Baye xaj bi yëpp ay kile nga dem ci chrétien ci jàngu bi xaj bi ñëpp ay patriote lañ te bu demee bu dem ci diine bi jotee chrétien yi dem ci seen diine jullit ci dem ci seen diine bu màggal jotee ñii dem màggali bu gàmmu jotee ñii dem gàmmu ji Ousmane Sonko ñun ñëpp la boole nag ci benn kër ne leen que carrément yéen ñëpp maa leen jiite parce que man damaa ñëw pour defar Sénégal lii ñii di woote ak li may woote bokkul te buñ paree ñooy dem ji wuy jiwaat foofu kon utiliser seen maay nii ngeen xam ne ko carrément ne Ousmane Sonko li ko fi teggi ko fi yàlla dong ko fi mën a teggi te yàlla pareegut ci moom mais nag le 2027 ngeen di comprendre ak 2029 ci ngeen di doog a yeewu ne ñun ndeke def nañ erreur de ñun ndeke li ñuy këtti yëpp ndeke ñun fii la war na jëm Ousmane Sonko ku ko wor li dal Barthélémy lay dal li dal Khalifa Sall lay dal li dal keneen ak keneen lay dal dootoo jarati dara ci biir Sénégal 100 francs dootoo ko fi jarati benn ball puy da ngay doon buy wëddeel mbaay ci mbedd mi rek xanaa it leen ndaanaan bi instant bi xamtu fu muy taxaw fu ne lay dem ci marché yeeg ci baar ci boîte yeeg ci restaurant yeeg fu ne lay dugg di nuyoo rek moom instant manqué day nuyoo rek pour am ay photo moom photoshop lay def moom fu mu dugg rek ñu photo ko moom léegi manqué la am na ci keneen koo xam ne mu kenn gisatu ko moom naa fekk la moom barki dem bu mu ne Macky Sall daa def doomu jàmm di nangam wëlbati ko tey mu ne da koy soutenir Sénégal daal ay comédiens ñoo fi nekk opposition bi c'est des vrais comédiens ay comédiens ngeen du ngeen tous comédiens yi bon yi ngeen doon te góor ci mbedd yi foo gis mu am nit nga dem nuyoo ji mel na xale buy jàng dox Barthélémy Dias comme xale buy jàng dox gis nga ni muy def comme romb rek dalay dem jox la loxo
loolu lay nuróol xale buy jàng dox noonu lay mel da ngay dem romb nga gis mu dox ba nga gis ne ko ça va mu daw nii la reetaan ndax tànk yi mi ngi commencé dox moom nag noonu lay jàppee fu mu dem rek nuyoo da ngeen def ñaa ko futur président futur maire muy kontaan ndeysaan yaxal nga sa waaye da ngaa dem retraite ngeen kon gars yi kontaan naa leen bu baax a baax di la jaajëfal di leen wax ne yàlla defal jàmm defal leen tawfeex tey si naja salaam ci barke Mawlana guys see you next time xam naa. yaa ngi dégg boo xam ne feebar la ñuy seet bu ñu gisul feebar bi bàyyi la ngay dox say soxla. waaw kon ñun nañ fee ci loolu rek. ça c'est vrai. waaye ñun de ñun problème mu góor jigéen de la ñuy réglé waaw moo ñu gënal fuuf parce que góor jigéen feeg jógu fi feebar bi du fi jóg. boo xoolee nit ki ne ko amuloo dara keneen ki ne ko amuloo dara. ñooñu nga xool ne leen amuñu dara bu ñu demee bu ñu deful dara feebar bi du am. mais ne leen amuleen dara ñu dem ba pare di def dara feebar bi day amaat dara day am. waaw du dëgg mais daal man li ma jàpp dëgg li ñu waroon a def mooy. xool kuy def borom ñaari tur. comme ni ñuy xoolee kiy jaay boppam forcé ko mu am carte. pour mu am wér-gi-yaram xam nga ñuy jaay seen bopp dañ leen di ramas léeg-léeg pour xool ba xam ñu ngi seen carte wala yoruñu seen carte. seen carte waaw. ñii di góor jigéenantu. di góor jigéenu nekk ay góor yu ne ñu maaral. yaa ngi dégg. kon nañu am lu leen di superviser pour ba xam seen feebar boobu bañ a tasaat ci dëkk bi. bañ a tasaat ci dëkk bi. di dëkk. mais bu njëkk ba dañ daan wax ni jigéen yi taxawaalu ñoom ñooy partager yenn feebar yi. bu ñu demee ba loolu ñu daan wax jigéen ñi génn ci jigéen ñi di ñëw ci góor ñi léegi ñooy wër di partager seen benn feebar boo xam ne wax dëgg yàlla. góor gu def li la war feebar boobu doo ko am. ñàkk a def lu la war moo la ciy fekk ba nga koy def. ba pare yow tànnoo jigéen tànnoo dara sa moroomu góor ngay wër. man daal képp ko xam ne nii boo taxawee boo gisee góor di ñammi boo gisee jigéen xaw ma nan nga war a demee daal. ah c'est grave. diw mi ngi liggéey diw liggéeyul. lettre de démission lettre bu démission wul yëpp. man li ma jaaxal mooy. déjà nit ki daal damaa jàpp ne bu dee tudd nañ la ca rek man. damaa defa ni yow waratoo génn foo xam ne ay xale dañ lay seetaan di wax ni diw mii kat tudd nañ ko ci nangam mais lii la ca. ça c'est vrai. mais comme ñu ngi tànn wër feebar bi buñ ko gisul ci yow même nga bokk ca yëf ya. mun ngaa dem liggéey sab liggéey. kon ñun ñii ñooy jéem a xam suñu bopp te jéem a xool ñooñu fu ñu leen di placé. c'est important. c'est important. ñoom placé nañ seen bopp de. c'est important léegi yow. sanction bi nga xam ne ñu bëri ko doon xaar mooy kaawu Pape Birame Biga Ndiaye lan nga ci gis yow en tant que Jimbori ndax da nga jàpp ne da nga gis ne ñu téye ko mettre ko je sais pas à l'égard ba justice def liggéeyam ba pare ba dossier bi clôturé ba pare. waaw mu soog a delluwaat ci bërëbu liggéeyukaayam wala mun na liggéey en même temps enquête bi di poursuivre. non xam nga nii doo ci mën a wax xam nga lu tax. waaw léeg-léeg justice day bàyyi benn nit mu dem fekk na enquête la teg si kawam xam nga lu muy joobe. waaw pour xoolaat ñeneen ñi. léeg-léeg ñu bàyyi nit mu dem fekk nit kooku mooy gën a nekk ci danger. waaw mais bu dee da nga ko bàyyi à dóor pour mu dem yaa ngi dégg bu fekkente ni loolu ñu doon wax am na texte yooyu ñuy bindante moo ko bind. waaw te loolu am na. waaw ah man de pour man waxuma nga jàpp ko de mais suñu télévision. mais yow Jimbori yow yaa yàgg nga ma fi wax nii. démb rek moo ci mujj. wax nga ne ma ne kat que gars yi topp ñu góor jigéen ku. sida ku feebar la ñuy topp waaw. loolu moom waaw kon nag c'est fort probable que loolu mbir yi mu demee noonu. waaw léegi ne ma ne. waaw bu fekkee dañ laa tudd ci yooyu tamit. waaw est-ce que suñu télévision nationale doo ñu ko abal. ah normalement évidemment. parce que xamal lu may kan. ñun suñu doom yi di la seetaan quoi. nga leen di may benn influence yow. vraiment wax dëgg yàlla. man daal bu dee loolu am na. pour man warootoo nettali lu nit di déglu. programme boo am ngir yàlla téyel. téyel say programme. évidemment téyel say programme. évidemment ba yow sa programme nga changé ko ba pare. évidemment mais sagam yaa ngi porté programme boobu. ay ñaari tur. yow li jëntil programme boobu ba réglé ko ba pare doo ñëw nett li ñu programme mu déglu. parce que programme mu déglu jàmm la de. mais programme bële du jàmm de. dëgg la wax dëgg yàlla. góor a góor di sëy góor a góor di nobante. góor a góor di takki mariage. góor a góor dem ba ci jëlee yenn feebar yoo xam ne ñu ngi koy partagé ci dëkk bi. dem ba dëkk bi mel ni jaana réer koo gis mi ngi aj tànkam ca kaw. yaa ngi dégg bo yéen te ñu ko indi
bokk na ci yéen ñooñu pour man de man bu dee loolu am na dañ naa war a daax RTS quoi mbaa ñu nëbb la ba ca kanam ñu nëbb la ba affaire ba jamono neex ba mi ngi leer waaw yóbbu la are xaar mbay ma jàll comme ni ko waa ji di waxee nga xaar ba wax dëgg yàlla waaw dëgg yàlla ok ñu demaat ci beneen cas bi nga xam ne yaakaar naa ne depuis démb après ndogu wala avant ndogu le cas bi surgir ñu bëri jot ci nag yaakaar naa ne muy une nouvelle vraiment une très bonne nouvelle je peux bien dire parce que muy li nga xam ne daanaka ñu bëri yàkkamti woon nañ ko gis ci moom muy kaaw muy mariage bi nga xam ne célébration bi nga xam ne ñoo ngi ko war a def après corps muy mariage u Kiné Ndiaye Rose Fatou Ndiaye takk nañ ko ki nga xam ne mooy Bébé Binta takk nañ ko Kiné Ndiaye nag ñu bëri ko doon yàkkamti vraiment mu dugg ci mariage am mu nekk li nga xam ne vraiment lu nice la lu neex sénégalais yi la Kiné Ndiaye Rose dugg ci mariage sénégalais yëpp kontaan vraiment parce que c'est une influenceuse boo xam ne vraiment ñu bëri bàyyi nañ ko xel ci li nga xam ne moom lay def mais aussi tamit li gën a particulière mooy surtout Doudou Ndiaye Coumba Rose la vraiment ñu bëri yéene ko woon mariage mais nag ñu bëri dañuy def benn point d'interrogation kan mooy jëkkëram kuy jëkkëram nee nañ M point Mbaye bëri na ñi nga xam ne ñoo ngi doon parce que ñu bëri ko doon wax ne Kiné Ndiaye day génn Mario Mbaye parce que Mario Mbaye des fois da doon posté ay vidéo yoo xam ne moo Kiné Ndiaye ñooy ànd ñu bëri jàppoon ne seen relation demoon na ba doon loo xam ne du sérieux la on sait pas kan mooy jëkkëram vraiment war nañu ko leeral Kiné Ndiaye Rose war nañu wax kan mooy jëkkëram au moins ñu xam fan la ñu féete parce que tamit ñun ñi nekk ay journalistes wala ñi nga xam ne dañuy nekk ci média bi soxla nañu xam vraiment bëgg nañu xam découvrir kan mooy jëkkëram Jumbori mariage u Kiné Ndiaye Rose avant ñuy découvrir kan mooy jëkkëram waaw xam nga Kiné Ndiaye Rose ak Bébé Binta ak kii naka la tuddati ak Fatou Ndiaye Chéri Bastoum waaw léegi ñooñu soxna su baax soosu ñooñu seen entour boobu noonu waaw ñu ngi bëgg a def lu ma neex mooy lan sëy waaw parce que sëy parce que problème bi mooy ndeysaan troisième personne bii dem nii waa Kiné Ndiaye mi ngi dem bu rafet parce que xam nga lu tax waaw bu doon ñamu nekkal danoo dem ñëwaat moom dem bu ñaaw lay dem moom sincère te nit ñi dañ naan elle calme nit ñi dañ naan tey la ku dañ naan ni mu àndal dem nañ ñëw moom muy dem bu fekkoon ne teg nañ ko pression ba Fatou Ndiaye ak Bébé Binta Seye moom tamit mënoon na forcer am jëkkër waa kay mais comme am na jëkkër nii jarul sax ñuy xam tur wi na dem sëyi rek na am jëkkër rek dem sëyi rek ñu bëri di naan Mario Mbaye ko takk ñu bëri nee nañ Mario Mbaye moo ko takka waaw mais xam ba léegi waxaguñ nag kan moo ko takk te bëgg naa vraiment xam Kiné Ndiaye boo ñu ci mënee dimbale kan mooy sa jëkkër soxla nañ ko xam parce que ñu bëri ñoo ngi posé ay questions fu nekk di wax maa ngi gis réseaux sociaux yi ñii naan Mario ñii def lii bëri naa ay vidéo yoo xam ne dama ko gis te vraiment bëgg naa xam kan mooy sa jëkkër ak tamit ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo ngi nekk vraiment benn point d'interrogation ci sa jëkkër vraiment bëgg nañ xam kan la quoi waaw yal na ko yàlla defal jàmm daal sëy bi yal na mel ni sëy Fatoumata Bintou Ba gars yi nee nañ Ahmed Mbaye la Ahmed Mbaye la tudd Ahmed Mbaye waaw comme yaa ci commentaire bi nee nañ Ahmed Mbaye mooy jëkkëram waaw mais kon boog Ahmed Mbaye mooy jëkkëram xam naa ne après dinañ xam photom ñu xam exactement kan la bu dee Ahmed Mbaye la daal yal na leen yàlla boole daal Omar boo amee photo Ahmed Mbaye boo ñu ko mënee génneel xam naa Omar yow moom comme yaay daal Dakar xam naa ne mun nga ma lokkatil photo Ahmed Mbaye bu siiwul nag mais leen daal xam naa ko ñoom daal buñ demee sëy ba pare di daal seen yooyu di wan xale yi ne amaat beneen influence bu bees buy wane ne mun nga nekk influenceur ba pare nga dem en même temps boole kook sëy bi xam nga loolu day gën a neex quoi parce que jigéen ñu bëri demoon nañ ba def seen xel ni pour nga siiw munoo ko booleeg jëkkër ñoom nag fu mu toll ñi ngi génnee ci maayanu jigéen yi ne mun nga siiw te boole kaak sa jëkkër te tamit loolu moo gën ba pare yii nii maanaam les vidéos ils sont pas aimés les vidéos ils sont pas partagés alors que c'est ces genres de vidéos yoo xam ne si lañ gën a war a mën a accentuer wu quoi en fait et descend yow si lañ gën a mën a accentuer wu parce que c'est très important comme ni ma ko waxee la dernière fois dafa doon je reviens après ok exemple ok dafa am yoo xam ne fait de société la ça nous concerne comme ni ma ko waxee gis nga si vidéo bi ma dugal muy imam xaw ma nan di ci wax
am na loo xam ne état moo koy def mais am na loo xam ne société bi moo koy xeexal boppam. On est au 21e siècle. Le monde il a changé, il a évolué. Yéen de vous en nous xam ngeen ne góor jigéen yàgg na ci réew mi. ne leen waxante dëgg rek xam nañ ne yàgg na ci réew mi. wax leen ma c'est quel homme d'état boo xam ne il a osé prendre et poser les actes que Ousmane Sonko a posé. Foutez-nous le camp. Ok. duma la tontu xaaral ma bloqué la nank nga génn parce que tey moom je suis pas d'humeur à m'énerver franchement j'ai d'autres chats à fouetter quoi vraiment man je ne parle pas avec les débiles ak ñoo xam ne ils veulent rien savoir systématiquement la bëgg Amina bu SBS man lay béggee c'est bon toi est-ce que comprendre ngeen lu bëri ñun société bi desa baal leen ma xaar leen ma lu jënti fii xaar leen descends. Merci, descends. Merci Omar. Dama ne de 1980 nguuru Senghor jusqu'à maintenant de vous en nous ñu xam ko ñu ñàkk ko xam ñu yëg ko ñu ñàkk ko yëg on sait très bien que góor jigéen dafa yàgg exister ci suñuy réew. Peut-être jamono Senghor c'était pas aussi visible que ça. Peut-être nit ji buñ ko doon def il se cachait parce qu'il y avait pas les moyens des réseaux sociaux pour être vraiment au courant des actualités et comme ni ñu ko doon waxee temps maam moom am na yu bëri yoo xam ne nit ji jommoon nañ ko di ko def te gëwuma ne sax que nit ji jaraloon nañ le à un tel point ñuy sëy pour am ay xaalis. Le temps il a évolué peut-être de Abdou Diouf bëf si Abdou Diouf je pense que